l'entrée de Doudou Sané Boyar aca i leya nuun Doudou Sané Boyar a sipa o jande Doudou Sané Boyar a luka o jan kam ngel ne Ndorong Sereer aca ndeysaan meke xewta de Doudou Sané Boyar o xongok l'entrée de Doudou Sané Boyar Doudou Sané Boyar xa jura o soow de Doudou Sané Boyar a yaqa njar Allahu akbar koni Doudou Sané Boyar a siba o jande l'entrée de Doudou Sané waaw ale ka jeg doole l'entrée de Doudou Sané Boyar ale ta nak la Doudou Sané Boyar o xalam da nakka ndeysaan ay waay kaga refa toog mbir waay mbir ka safa mbir ndeer sarogo yaal waaw mbir ka safa mbir o yaal Boyar ndeysaan alle njombelere ka ɓe sayudame reɗanga ko jaɓanin koni leya ndigil njombelere